di la jox sa wàccuwaay di am mbégte ci yow gis giñ la gis ba mën laa dalal tey jii di dégg say jaloore fu ne ndax nit ñi ñëw ci yow yëpp ak fu ñuy jóge yëpp di ñëw ci yow am ci yow yaakaar te it bépp jàngoro boo xam te ni nit mu ngi koy saafunte ak boppam bu ñëwee ci yow di nga ko tàggale ak moom muy wàllum rab ak yooyu daal tey jii daal si lañ la bëggoon laaj ay question suñu maam Thierno Ba. incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim barke borom daaru waa ñu lay nuyu di leen ziyaar bu baax comme ni nga ko waxee rek lu jëm ci wàllum faj ndax rab moom dafa doon loo xam ne nii dafa doy waar torop muy li ñuy wax jinne olof naan ko rab baatu rab nag li ko indi mooy jinne melokaan yu bëri yu muy yor melokaanu rab lay doon ndax mën naa soppiliku liy dox ci suuf mën naa soppiliku melokaanu gaynde mën naa soppiliku melokaanu bépp xeetu rabu àll loolu moo tax olof naan rab waaye rab amul jinne moo am waaw jinne nag dajee bëri ay xeetu sayaatiin yoo xam ne nii dañuy bëri ay melo dafa am ay façon yoo xam ne tamit ci li ñuy duggee doomu aadama di ko yàqal ndax dañuy dugg ci diggante yu bëri di indi ay yàq-yàq yu bëri rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk seen avenir ñu bëgg leen koo yàqal rawatina ñi nga xam ne dañuy jàng wala ñu dugg seen métier dem ba nar ko réussir jinne ñëw yàqal la ko xeet yooyu nag képp koo xam ne dal na la ci insha allahu taala suñu borom may nañu ci suñu borom kàttanal nañu ci defal nañu ci ak leer goo xam ne képp ku ñu jàkkaar loolu mu nekk ci yow dañ ko dindi ci yow ci sens te di nga xam lan moo waral mu dugg la ak waxtu moom la duggee te dana la xamal tamit li la booleeg moom ndax dina ci am ay melokaan yoo xam ne nii boo dee manifesté ci am dafa sarax yi dafa am ay façon sarax mais sarax bu mu ci mën a doon rek dañ la koy wax yow yaa koy génneel sa bopp waaw ndax nit ku nekk da nga am sarax boo xam ne saraxu rawaxaan boo xam ne yow yaa ko xam yow yaa ko war a génneel sa bopp doon ko ni sëriñ bi lay ñaan moo la ko war a génneel sarax boobu nag ñaari bu ko nit ki teelee xam jafe-jafe yooyu mën na cee bañ a dugg waaw boo teelee xam saraxu rawaan day am doole rawaan leer la goo xam ne nii bu teelee am doole rek jafe-jafe yooyu mën nga cee bañ a jaar nit du la mën a yàqal wala mu lay boole jinne ba mu lay yàqal say bëgg-bëgg ndax àdduna ñi fi nekk ñëpp ay nitu wërsëg la nit ñi ku ci nekk am na wërsëgu yàlla wàcce ci yow mais boo matalewut li la koy xañ ci jinne lay jóge waaw doomu aadama lu bari loo xam ne nii da koy ñàkk ci kaw suuf jinne moo ko koy teg waaw jinne moo koy teg jafe-jafe boobu lan am suñ diggante ak jinne yi moo tax da ci am ay xeetu xam-xam yoo xam ne am nañ ko ci yàlla dimbal nañ ci loolu jàngoro boobu daal képp koo ci am insha allah rabbi bu sa tànk tegoo fii daan la ko saafaraal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam suñ borom may nañu kàttan so dimbal nañu ci leer goo xam ne nii lépp luñ ci bëgg rek dañ ko ci def insha allahu taala ba tey question bi ñu la bëgg laaj mooy comme ça rab jinne bi bu lay dugg maanaam jinne ji bu lay dugg nan la lay duggee ak ban façon la lay dikkee ak ñaata fan lay am ci yow nga faj ko daal loolu daal bëggu nañ gën ci ay leeral it. waaw jinne buy dugg ci nit am na jinne yoo xam ci douze lan lay toppee ci douze lan lay duggee am yoo xam ci mbedd li koy waral nag mooy nit ki nga xam ne du sol lu yiw rawatina ci wàllu soxna yi parce que jigéen boo tollee ci sa fóot rawatina jigéen bii doo ko gis fóot rab foofu la koy gën a gaaw a duggee waaw boo nekkee ci sobe boobu te muuroo saw yaram fu mu la bëgg a jaar ci sa yaram rek dala fay jaar ñoom yàlla moo leen may pouvoir mën nañoo doon ngelaw jaar la fu ne ci sa yaram waaw mën nañ laa jaar ci nopp tey boo doon naan ndox te woo bismillahi rahmaani rahim sayaatin bu la bëggee dugg mën na laa dugg ci ndox moom ngay naan mën na faa jaaree dugg la tey boo doon sangu ndox mi ngay sangoo am nañ pouvoir boo xam ne ni mën nañ caa tàbbi ba dugg sa biir yaram pouvoir boobu ñu am nag mooy waral tey sëriñ bi nga xam ne day faj te xamut baatin boobu tey bu dee faj nit ki boo joxee ay sangat te xamut léemaay yi mu war a def rab bi ki nga xam ne day sangu da koy muur mbalaanu mbuus boo xam ne nii tey bu dee sangu li muy sangu du ko jariñ dara loolu mooy waral sëriñ yu bari di jox nit garab mu dem jëfandikoo ko la muy def du ko gis waaw bu fekkee yàlla dimbal na am nga ci xam-xam nag am na foo xam da nga fay jaar ak moom bu ko defee dootul mën a am si accès ci nit ki waaw nga xam ni li nga koy jox bu ko jëfandikoo rek uniquement rab bi dootul amati accès ci moom mën na koo jigéen nag waaye du ko mënal dara du ko mën a yàqal dina mën a nekk ci ay activité am daal beneen bi ci des
mooy nit ki nga xam ne day faral di wéet lu bëri. wéetaay bu bëri. dana indi ay jafe-jafe ci diggante nit ki ak jinne. ndax nit boo dee wét te doo wétali ko doomu aadama yi. jinne moo lay wétali ko. waaw jinne moo lay wétali ko loolu mooy waral ñi nga xam ne dañuy am loolu nag li ci ëpp ci ñi mi daal ñi nga xam ne seen i jinne ay yéefar lan. ñi nga xam ne ay jinne lan am yoo xam ne nii ay jinne yéefar lan. waaw loolu ci xeeti sarax yooyu dañ ci dugg. ndax tey jii nit ki boo bëggee xam saraxam faaw nga adat turam. adat tur waajuram wu jigéen. ku nekk tur bi nga xam ni moom lañ koy woowee nag noonu nga koy adatee. lim bi mu la jox. daa am lim boo ciy dolli. daa am ñaari lim yoo ci dolli mooy ko. waaw boo ko mooyee lim bi nga ci soxla day génn. boo defee da nga xam diw ban sarax lañ ko war a génneel sarax boobu nag bu ñëwee uniquement rek da nga ko war a wax waroo koo denc. nit ki boo ko bëggee dimbali il faut nga wax ko saraxam. même bu nanguut a faju moom nag continué na di def sarax boobu rek bu yàggee. jàngoro jooju day daal di saafara insha allahu taala. waaw loolu moo ci nekk. moo tamit ñu ba tey dañu laaj question maanaam nit ki daal nan lay rab bi daal nan la nit ki nan lay mën a xamee ni rab dugg na ko wala lii daal mu ngi yëg ci yaramam loo xamante ni leer na ko ni lii rab la wala jinne maanaam loolu nit ki lan la ko xamee ci boppam. waaw loolu yomb la rab maanaam bu duggee ci yow. lim lay njëkk a def. mooy jafe-jafe lay indi sa digganteeg doomu aadama yi. maanaam doo mën a jëflanteeg nit. comme koo jëflanteel lu baax rek da lay fay lu bon. te da ngay sentir sa yaram activité yi nga daan def yi nga mënoon doo ko mënati sa yaram day tayeel. ngay yeewaale méttitu yaram. ngay gis sa biir day gonfale wu doo xam lan moo ko gonfale. ngay sentir feebar bi ñuy wax hémorroïde ñu bëri di ci sonn lu nañu ko ciy daj rab moo koy teg nit. mooy feebar boobu ñuy wax feebaru seere boobu. rab bu duggee ci sa biir am na benn place bu muy toog ci sa naq. daam benn saaru liquide bu muy bàyyi foofu. liquide boobu nag pouvoir lay doon ci moom lépp lu mu bëgg ci yow rek da koy def ci yow bu la bëggee tëj sa biir da koy tëj. mën ngaa toog lu mat semaine. doo dem toilette wala booy dem toilette ni nga ko bëggee doo ko mën a amee noonu. moom la ñuy wax hémorroïde. waaw yooyu yëpp am na xeetu tawat yu bëri yoo xam ne nii. da koy teg nit ki. wuyul ma kooku am na xeetu tawat yu bëri yoo xam ne nii mën na koo teg nit ki. beneen bi ci des am na feebar bu ñuy wax estomac. boobu tamit rab da koy bàyyi ci nit. da koy bàyyi ci nit ki. léeg-léeg nit da ngay toog ci biir nit nga jékki-jékki sa biir du yuux ñu koy wax ballonnement. feebar yooyu tamit xeetu tawat la yoo xam ne nii rab da koy teg nit. maanaam mooy air boobu nga xam da koy bàyyi ci sa biir. loolu nag dina waral boo tëddee. bala ngaa nelaw da nga dem ba yenn heures yi ngay doog a nelaw boo demee ba ci ay côté 2 heures jëm 3 heures. fala la nelaw di dikkalee. foofu la nelaw di doog diggale ndax waxtu yooyu maanaam seen kàttan day wàññeeku. waaw gént yi ngay am nag ci heure boobu nga koy am waaye lu ci bëri dañ lay xañ say gént mën na laa gént loo waaye boo xëyee da nga koy fàtte. noonu tamit da koy manifesté wu ci nit. beneen bi ci des néegu sëy boo ci duggee. mën na laa xañ lu bëri comme bëri na góor ñoo xam ne nii ñi ngi jàmbat ngóora ci néegu sëy. loolu rab moo leen koy teg. waaw ñi ay xeetu néew kàttan ak yooyu. rab moo leen koy teg wala ngay ànd ak sa soxna bànneex bi nga ci soxla doo ko mën a am. loolu tamit rab moo koy teg nit ki. moo koy teg doomu aadama. wala jigéen bi nga xam dafa dugg ci néegu sëy famille bi nga xam ne nii fa la nekk. jubluwuñ ko muy am ay jafe-jafe ci néegu sëyam. yooyu yëpp tamit xam naa dën ci ñëwaat boo ñu ci laajee daan la ci indil ay leeral. wax la li waral diggante doomu aadama bi ak moroom doomu aadama am. jafe-jafe yi ci am daan la leeral lépp incha allah. waaw question bi ñu bëgg laaj moom ba tey mooy di nga xam jigéen yenn saa yi nga gis jigéen ñoo xamante ni dinañ ñëw seen borom kër ànd ak ku góor ki mais avant ñuy ku jigéen ki di sëyee ku góor ki ñu ngi nekkoon ci jàmm mais bi nga xamante ni nekk nañ seen biir néegu sëy daal seen sëy neexatul daal bëggoon nañ tamit nga leeral ñu si loolu ba xam lan moo koy waral daal. waaw loolu li koy waral ci tabixa yi la. maanaam nit ki booy sëy ak moom. war ngaa dem ci borom xam-xam koo xam ne xelam màcc na. ci xilmu nujoom mën naa adat. xam ni mën naa xisaab tur. mën a xam xàmme biddiw yi ànd ak yi àndut. parce que safara ak ndox boo leen boolee loolu ay jafe-jafe lay jur. waaw ba tey ngelaw ak suuf boo leen boolee mën naa jur ay jafe-jafe ndax léeg-léeg nga dégg ñu ni diw da doon xeex ak jëkkëram xaañ ko kuur wala nga ni diw kat daa sotti diw ndox mu tàng loolu li koy waral biddiw yu àndut moo koy waral. sëy ku ci dugg waroo yàkkamti war a topp su bëgg-bëgg. tey boo demee ba dugg ci ngoro war ngaa xool nit ki ndax seeni biddiw ànd na wala déet nga doog cee dugg. ndax bari na góor ñoo xam ne ni yàlla da leen dénk xéewal ñu dugg ci sëy xéewal yi daal di yàqu. bari na jigéen ñoo xam ne tamit suñu borom da leen dénk wërsëg ñu dugg ci sëy wërsëg daal di tasaaroo yàqu.
bëri na ñoo xam ne duñ yor dara yàlla dogal ñu dugg ci sëy rek xéewal dikkal leen loolu nag ci mbiru tabixa yi la boo dugg ci sëy ngay dem ci ku xam seet nag li ci am solo mooy li ngay seet nga xam ko waaye nit nag dara gënta doy waar loo xam ne xamoo ci dara nga ni da ngay taxaw seet ko tey boo ci dugalee nit ki lor nga ko te loolu bàkkaar la boo xam ne nii doy na waar kon ñi nga xam ne ñooy seet ci wàllu googu tamit war nañoo xoolaat seen bopp bu baax li ñuy def ñu maîtriser ko pare doog koo def waaw nit ki boo dugg ci sëy war ngaa dem ñu xoolal ko ñu adat turam adat turu ki nga xam ne moom la war a dencanteel ba tey wàllu adat moom ku nekk booy adat turam da ngay xool tur ba nga koy wooyee tur ba nga xam ne moo gën a siiw ci nga mën a feeñalee biddiw bi tabixa bi ci la mën a génnee bu ko defee boo adatee ñaar tur yooyu boole ko mu doon benn lim nga dolli ci chiffre 7 di ko mooy par 9 bu desee 1 sëy boobu baaxut sëy bu gaaw a tas lay doon bu desee 2 baax na bu desee 3 baaxut wërsëgu tasaaroo da ciy bëri loolu te bu fekkee da nga amoon lu ñu gàññi da ngay dem ba dootoo yorit dara bu desee 4 ay jafe-jafe da ciy bëri ci sëy bi loolu sax bu desee 5 nag baax na waaye wax ju sew dana ci bëri maanaam dina am njaboot sëy ba dana barkel waaye wax ju sew mën na ci bëri bu desee 6 njëlbeen gi day neex loolu waaye mujjantal gi moom ala kulli aal mu neex ak mu naqari tàqale koo da ci am bu desee 7 nag sëy boobu dina am texe àdduna ak alaaxira dana am barke mu yeex ak mu gaaw bu desee 8 njaboot mën na caa bañ a yomb ay jafe-jafe tamit mën na caa bëri waaye gudd fan dana ci am ak wér dana ci am chiffre 8 chiffre 9 nag ku ci dugg sa soxna dana la téñji wala nga téñji ko sëy bu gaaw a tas lay doon wala faatu lu ca gaaw lay doon mooy waral nit ki takk soxna am semaine rek faatu wala soxna sa faatu loolu moo koy waral moo tax yooyu nag ku ko xamut mën ngaa dugg ci erreur moo tax ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi li tax ñu leeral ko nag bëgg nit ñi mën cee jariñ ñi nga xam ne ñoo koy def ñu mën cee jariñ doomu aadama yi nga xam ne ñoo am yaakaar ci ñoom di leen ko seetloo waaw foofu lañ ciy yem maanaam li tax ñu yemale ko foofu ni mu amee ci diggante ñaari way dencante noonu la amee ci diggante waajur ak doomam noonu la amee ci diggante xarit ak xarit noonu la amee itam ci diggante ñaar ñi nga xam ne dañuy jëflante ci liggéey tey boo dee seex ak nit liggéey bidiwam nekk ngelaw sa bidiw nekk suuf bu yàggee da ngeen am jafe-jafe ci liggéey bi du avancé tey boo dee seex ak nit liggéey sa bidiw nekk safara bidiwam nekk ndox seen liggéey du yàgg ay jafe-jafe da ciy bëri moo tax bidiw yu ànd rek ñoo mën a jëflante loolu nag moo waral jafe-jafe yi di bëri ci waaye nag képp koo xam ne nii yàlla dogal na nga dugg ci sëy jafe-jafe bu mel noonu am fa am na fooy jaar ci wàllu baatin man ngaa saafara jàngoro yooyu waaye loolu xam-xam bu xóot la waaw loolu xam naa dañu ñëwaat ci yeneen jotaay leeralaat ko ngir ñëpp mën cee jariñu incha allah rabbi waaw loolu la ba tey sëñ bi dañ lay laaj maanaam am na ñoo xam te ni dañoo am problème boo xam te nii maanaam ku jigéen ki mën naa dem ci kër boroom këram du fa am doom bu demaatee si beneen jëkkër am fa doom te it ba tey ku góor ki dina takk ku jigéen dina sëy ku jigéen ki mais duñ ci gis doom mais bu takkaatee beneen jigéen dana si gis doom loolu tamit bëggoon nañ si gën nañ si ay leer bu baax a baax. mooy li ma doon wax ci wàllu chiffre yi. loolu ci chiffre yi rek la. waaw ndax am na ci rawaxaan yoo xam ne nii bu ñu àndee mënuñoo wax ba njaboot am ca. moo tax képp kuy dugg ci sëy faaw nga xool ko ci wàllu googu ma la wax boo ko xoolee nag ci nga mën a amee li nga bëgg. waaw jafe-jafe yi foofu rek la mooy li ma doon leeral léegi. waaw loolu mooy tontu bi. waaw ba tey tamit dañoo bëgg nga leeral ñu si diggante waajur ak doom ndaxte nit ki dana jur doomam ba màgg ba mën a ba yenn saa am na ñoo xam ne sax duñ mënal seen bopp mais am na fu ñu toll dañ naan seen waajur dana naan leen est-ce que man maa leen jur wala dana jaxasoo daal dana doy waar ci diggante boobu loolu daal. ba nga xamante ni daal lañ waroon a ñoom ñaar nañ waroon a mel dëgg-dëgg daal duñ ko mel loolu daal bëggoon nañ si nga indi ñu si ay leeral. loolu am solo lu mat a leeral la. ndax jabar ni ñu koy dencee noonu la ñuy dencee doom soo amee sa doom da nga koy teel a denc lu ko mooy seytaane mën na ko nangoo ci say loxo ndax tey jii sa doom yëpp mënoo ni man ak ñoom suñuy mbir day ànd suñuy vidéo borom xam-xam yi nag bala ñoo tuddee nit doom danañ xool ba xam bu ñu tuddee tur woowu seeni vidéo dana méngoo wala du méngoo loolu boo demee ci kër kilifa yi ñoom xam nañ loolu bu baax doom du ku jot rek nga tuddee ko doom da ngay tànn ay tur loolu mooy waral sax njaboot tey jii boo leen boolee ci kër ñu mën a ànd juboo mën a am seen diggante mais tur doonu ko ni ku jóg rek da nga ko war a tuddee doom waaw tur dañ koy tànn tey jii nag boo nekkee ndox sa doom yëpp nga tuddee leen tur yoo xam ne nii rawaxaan bi safara lay génne boobaa doo ci mën a am kenn lu la neex ci moom waaw boo gisee nga dem ci kër nga gis
waajur nekk foofu ci biir kër gi ay doomam kenn rek la ci bëgg ñi ci ñëpp déggoowut ak ñoom ki nga xam ni moo rawaxaanam ñoo ànd kooku lay mën a déggool ñi ci des munu cee wax ba déggoo am ci waaye loolu bu amee tamit pexe am na pexe yoo xam ne nii mën nga koo def ba suñu borom def ci ak saafara incha allah comme ni ma la ko waxee woon rek ci mbiru tabax yi noonu la demee waaw. ba tey li ñuy laaj ci question ndax am na ñaari xarit dañuy ànd mais dañuy ànd seen diggante njëkkanteel gi dana neex mais dañuy dem ba si mujjanteel gi daal jaxasoo da ci am loolu ak réeroo gu bëri da ci am loolu tamit bëgg nañ nga indi ñu si ak leeral bu baax a baax. ba tey loolu ci chiffres yi la. ndax tey jii bu la yàlla dénkee xéewal am na xarit yoo xam boo àndee ñoom dañ la koy yàqal mais du doon tayef mais ci wàllu chiffres yi la. ndax tey jii maanaam boo doonee suuf nga am xarit boo xam ne nii moom ngelaw la nga ànd ak moom yor xéewal di ànd ak moom fu ne ngeen dugg fa moom dina dund ak yow loo xam ne nii lépp loo dugg rek sa xaalis dafay jeexee dafay seeyee. mooy waral léeg-léeg xarit dana ànd ak nit dana ànd ak xarit yokk ko waaye xarit dana ànd ak xarit tamit yàqal ko waaw mooy génnut ci li ma la doon leeral rek ci mbiru tabixa ba tey loolu ci xeet tabixa yi la waaw. waaw ku ñu daaneel programme bi mooy dañoo am question bi ñu la fàttee laaj ci diggante góor ak jigéen bi sëy ndax maanaam am na bis yoo xam te ne dañ see tàmm pour sëy ak sa soxna wala ak bis yoo xam te ne tàmmuñ si pour sëy ak sa soxna loolu tamit bëgg nañ ci ak leeral bu baax a baax. waaw loolu lu am la. loolu lu am la maanaam ci néegu sëy bu fekkee ci néegu sëy am na soxna yoo xam ne nii daa am bis yoo xam ne nii bu ci dee ànd ak seen borom kër maanaam doom ju ca sosoo rek day faatu doom ju du dund loolu am na ci jigéen ñi am na ci jigéen ñi waaye amul ci góor ñi ci jigéen ñi rek la am nag am na ci soxna yoo xam ne nii waaye loolu ci wàllu burj yi ci nga ko mën a xamee waaw ci tabax yi tamit ci nga ko mën a xamee ci nga ko mën a ràññale waaw loolu la kon nag baax na sëñ bi dañuy kii ñuy gént waaw ak kii bi ñu la fàtte woon laaj mooy ñi nga xam te ni dañuy faral di tëdd bu guddi maanaam di gént ay rab ak yooyu di gént di seq ak jigéen ak yooyu yëpp tamit bëgg nañu indaale si ay leeral bu baax a baax. waaw bu fekkee ci wàllu ñi nga xam ne nii dañuy gént di sëy ci ñi nga xam ne nii dañuy gént di sëy bu fekkee ci wàllu googu la maanaam gént di sëy li koy waral ñu bari dañ koy jàppee rab waaye gone bu xasee bu majeur faaw loolu dana ko dal gént di sëy loolu diggante nit ki la ak boromam yàlla da am lu mu lay jàngal foofu xamal ne lii mën nga cee jaar ndax ku xamagut sëy faaw suñu borom dina am lu mu la ci wan nga mën koo xam bu boobaa nag ci sa biirum njàng ki nga xam ne nii moo lay jàngal sax da la ko war a nit ñi dañuy fàttali loolu waaye dañ ko war di jàngalaale ci daara ji daara yi xamal ne la boo tollee ci âge bii ay 16 ans 17 ans 18 ans yooyu mën na laa feeñu waaye bu la feeñoo bu boobaa na nga góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci sa bopp bu baax boo amee 18 ans 19 ans bu boobaa boo amee moyen pour takk soxna wala say waajur mën la caa dimbali boo ci mënee dugg moo gën ndax jafe-jafe yu bari am ci jamono ji léegi mooy da ngay gis góor gu dem ba am 30 ans 33 ans ñu doo ko wutal soxna loolu moo waral jafe-jafe yi di am ci dëkk bi ak yu bari yi am fii daal ci dëkk bi loolu moo koy waral ngay gis koo xam dana dem ba am 40 ans sax ñu doo ko dugal ci soxna waaw jafe-jafe yu bari nag yooyu gis ci dëkk bi loolu moo koy waral waaw loolu nag nit ñi nag ñoo war a ràññeele bu baax jàngalekat yi tamit war nañoo jàngale bu baax ci loolu bu ko defee day doon loo xam ni programme liggéey bu rëy daal la war a doon gént ci sëy ba tey bu fekkee loo xam ne nii ci côté rab la loolu ci tabixa doomu aadama bi mën nga ko cee xam am na yoon way jaar adat ko xool di nga xam lan moo ko waral ndax am na ci ñoom dañuy wéet seen xel di nekk ci sëy ñuy focc seen bopp ba yëg ci seen bopp loolu ku mu dal rek na nga gaaw faju ji boo ko fajee dana wér na nga xam ne lii nekkul gént waaye tayef la te li ko waral mooy rab yi nga xam ne nii ay xeetu seytaane lan ñoom ñoo lay dugal ci xeet boobu da ngay dem loolu nag maanaam day jur ay am na jàngoro yoo xam da koy jural nit ki ndax am na ñoo xam dañuy wéet di focc seen bopp ndax bëri na ci ñu am na ñoo xam ne ay kilifa lan ñoo xam dem nañ ba am ak njaboot ñëw ci man di ma diis jàngoro jooju di ma xamal ni bu tëddeeg seen soxna bala ñoo am lu leen neex dëgg faaw ñu dem focc seen bopp bu pare ci loolu la ñuy gën a yëgee bànneex ka ñu tëdd ak seen soxna kon loolu jàngoro joo xam ne nii lu nu war a faj la waaye gént di say moom nekkul jàngoro dafa doon loo xam ne nii diggante doomu aadama bi ak boromam la daa am lu ko yàlla di wan ci côté boobu daal. waaw loolu nan ko bàyyi xel loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. ba tey sëñ ñu ngi la bëgg laaj question boo xam te ni
maanaam góor néew kàttan ñu bëri dañ koy jàmbat góor ñu bëri dañuy jàmbat néew kàttan am ñoo xam te ne daal li ñu war a yëg seen soxna dëgg-dëgg daal duñ ko ci yëg. maanaam bëgg nañ nga leeral ñu si bu baax a baax lan moo koy waral. waaw néew kàttan li koy waral bëri na néew kàttan li ma la leeral léegi nii kuy foowee sa bopp su yàgg sa sidit di day dee maanaam kàttan bi nga waroon a am dootoo ko amati sa sidit day dee maanaam képp koo xam ne yaa ngi ànd sa soxna te sa xel nekku ci moom rek kàttan day jeex foofu. kon awra dafa doon loo xam ne nit ki da ko war a sàmm ndax dafa doon lu oyof te loxo dafa am dangar boo xam ne nii boo koy utiliser chaque jour comme noonu rek bu yàggee da lay néewal doole day dem ba day rey sa sidit yi loolu tamit ku koy def na nga ko bàyyi bu baax loolu bokk na ci lii tax nit ki néew kàttan. beneen bi ci des mooy façon lekk yi ñuy lekk lu mel ni lekk goo xam dafa bëri diw café gu bëri café baax na loolu ci nit waaye kuy naan café gu bëri da ngay néew kàttan. ataaya baax na loolu ci nit waaye ku koy naan lu bëri da ngay néew kàttan waaw loolu tamit nañ ko bàyyi xel. di dëkkee lekk ceeb lu bëri tamit bokk na ci li nga xam day feebal loo biir ndax maanaam kàttan ci reenu biir yi la sukkandiku maanaam sa reenu biir yi bu dëgëree rek mën ngaa am kàttan waaye képp koo xam ne nii da ngaa néew kàttan nag ci wàllu googu mën nañ cee joxe ay tegtal yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo suñu borom dana la may kàttan goo xam ne nii di nga sentir sa bopp bu baax. ku mën a jëfandikoo reenu ngeer ak xasum sump jàngoro yi bépp jàngoro boo xam ne jàngoro biir la suñu borom dana la ci musal. ba tey boo mënee wut reenu ngeer ak bisaab bu xonq tamit di ko faral di naan loolu moom du doon jàngoro joo xam ne nii da nga koy jàmbat suñu borom dana la may kàttan dana la may doole joo xam ne nii moom loolu moom dootoo ko jàmbatati ci sa dund. waaw jafe-jafe yooyu moom bépp lekk bon boo xam ne lekk nga ko rek loolu mën na la cee dimbali. reenu ngeer ak bisaab bu xonq képp koy jëfandikoo di nga yëg ci bopp kàttan boo xam ne nii macha allah. benn jabar tamit day indi néew kàttan benn jabar waaw day indi néew kàttan boo takkee soxna soo amee lu mat 1 an da nga fexe nga doolewaat ci beneen waaw loolu ñi nga xam ne yor nañ ñaari jabar dinañ xam bu baax li ma wax benn jabar day indi néew kàttan moo tax suñu borom bi muy wàññi wut benn ñaar la wax waaw loolu nag yàlla moom buy wax chaque jour rek borom xel lay waxal. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. kon nag sëñ bi xam naa dañuy yemale jotaay bi foofu ba beneen yoon incha allah rabbi jotaay bi am na solo lool leeral yëpp daanaka leer li nga fi leeral yëpp leer na naññi. kon nag dañuy tëj jotaay bi foofu ba beneen yoon incha allah rabbi. waaw maanaam ñi ngi siyaar mbokk yi ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu ak ñi nga xam ne nii ñi ngi teewlu jotaay bi ñun tam ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. ndax lu mel ni daanaka yombuñu te lu mel ni képp ku koy yaatal rek ak jaamu yàlla la ci yow. waaw ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom ma defal leen tawféex. defal leen sutura bu baax a baax. lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu doon loo xam ne nii leerut. ñu ngi ñaan suñu borom. képp kum dugg sa nopp yàlla na la suñu borom defal basira. ba lépp mën a leer ci yow. te képp ku fi teewlu jotaay bi rek ñu ngi ñaan lépp loo xam ne nii dégg nga ko fi mu doon loo xam ne lu lay jariñ la. te suñu borom barkeel ko bi barkati laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah wasalaamualeykum wa rahmatullah